daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. Cour de justice bu CEDEAO tey jii lañ doon àtteewaat ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy état bu Sénégal ginnaaw bi nga xamante ni jàkkaarloon nañu fan yële tey ñu dàqoon ko ba niki tey jii le 6 novembre 2023 doon na amaat tey jii. waaye am bi nga xamante ni doon na ko am tey jii nag wuute woon na ak am bu njëkk ba ndax am bu njëkk ba si vidéo yi rek lañ doon jàkkaarloo di waxante di def li nga xamante ni moo di appel vidéo waaye mën nañ na nag tey jii nag yëf yi daanaka ñëpp a teewoon sa saal ba kanaa ñenn si avocat yi nga xamante ni ñooy layal état ñoom ñooñu nag am na ñu demuloon noonu rek ñoom ñoo doon lay daal neen ñi nga xamante ni mooy audience bi nañ ko dàqati ndax nag ñoom dañu am li nga xamante ni daal mooy problème mu connexion. waaye siis bii nag nee na loolu daal du ngeen si dal benn yoon ndax connexion bi moom amul benn problème si noonee nag la séddale li nga xamante ni moo di audience bi si ay minutes jox état bu Sénégal ñoo avocat yu état bu Sénégal 25 minutes avocat yu Ousmane Sonko yi 25 minutes audience bi di wéy muy neex lool saal bi di riir di yëngu mu daal di leen di yokkalaat ku si nekk maanaam juróomi minutes ba juróomi ba non fukki minutes. ba fukki minutes yooyu joxee ma daanaka mu del di defaat li nga xamante ni moom la ñuy wax temps additionnel boobee nag mu yokkaat ci li nga xamante ni moom la ñuy wax ñaari minutes bi ñaari minutes yooyu joxee nag si la audience bi daal di jeex audience bi nag nee nañ ko nee na daal dina délibéré le 17 novembre 2023 kon si la ñuy xam maanaam fi dëggu gi di féetee si diggante avocat Ousmane Sonko yi ak avocat yi nga xamante ñooy layal état bu Sénégal avocat yi nga xamante ni nag ñooy layal Ousmane Sonko nag mën nañ ne daanaka ñoom daal seen teewaay foofee daal amoon na solo lool ndax nag layal nañ seen client bi comme na mu waree waaye lépp loo xamante ni avocat état bu Sénégal bi teg nañ ko rek ñoom daal dajji nañ ko teg fële kon nag ñoo am yaakaar bu baax ne ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko am nañ yaakaar mu daal di mën a bokk ci élection présidentielle 2024 yi nga xamante moom lañ dëgmal.